tamit beneen jafe-jafe bi njëkk am xëy na maam Diarra moom. ay waxam du neex waaye boo ko waxee ñu kii solo muy neex sax ndax ñun néew mais waxtaan dafa am solo. boo ko waxee ñu mer man li may wax tamit dëgg man xooluma ko ma ci mer wala ko ma ci. waaw xam nga nag bay ci sew tànk. mooy suñu soxna yi Badou. waaw xaar ma ñëw rek maam boo ko waxee maam ni kii nit mënoo ñëw juddoo ci di ñekk jine ñëw doo muuru. tubaab yi am na fii hôtel bawun kon ko fi ma sax waaw di ko tuubal di ko keeg yooyu di ko muur mu ne leen sax seen ñii muuru. xam nga bay ci sew tànk gis nga soxna boo ko yoree tamit da nga koy. julit da nga ko war a teg ci kii rawatina même bu tax muur sax bu dee ñëw ci événement yi mel noonu bu fekkee jóge na ca waañ war a solu mu teg jël kolam teg ci kawam. su ko defee ñii fekk si danañ mën a ñëw gis nga tubaab yi ñëw surtout jigéen ñi bala ñu ñuy xool ñun ñii duñu xool jigéen ñi suñu jigéen ñi xool waaw parce que ay jigéen ni ñoom buñ gisee ne ñoom mooru day jàpp ne ñoom kon dañ leen a bëgg a teg yeneen sart ndax du bokkuñu ci événement bi nga dëgg de te gan da nga ko war a teral ak nu mu mën a ñëwee waaw kii leen tan xam ne gan ñi ñëw ñoom ñooy ay sangalan bala ñoo avant ñun nañ leen teral ba pare bañ a di géngeeg tubaab yi nga xam ñoo ñëw fexe ñoom ndax am na tubaab yoo xam ne dañ fay ñëw lekk rek moo ndax sëñ bi bernde la santaane mooy màggal gi bi ma ci profité di ko waxaat nag day jëm ci yéen ñi yor wàllu communication wàllu audiovisuel ndax dafa nekk loo xam ne liggéey ngeen liggéey bu rëy nag muy diggante Big di ak Argentine liggéey bu rëy ci Argentine ndax jamono dafa toll xam ne loo mën a def te amul ko fësal loolu communication du dem kon nag dañ leen di ñaanal waaye yéen tamit ngeen bàyyi xel ci maanaam image yi ngeen di jël ak ñi ngeen di dëkk micro ak image yi ngeen di jël di ci bàyyi xel ndax nit ki ni a Foyera li muy jàppe Argentine rek moo li muy gis mooy li muy gis image boobu rek lay gis ci li muy gis yéen fi mu ne yéene wane suñu liggéey ak taaru Argentine lu mën a xew rek fu ñuy tudd Argentine ci màggal yi kay fi am yëpp mi ngi dépendre ci yéen loolu dëgg la kon loolu ngeen bàyyi ci xel dinañ ci bàyyi ndox incha allah bàyyi ci xel dinañ ci bàyyi xel bu soobee yàlla waaw loolu moom dinañ ci bàyyi xel sama nijaay dégg naa la bu baax bu fekkee doo ñëwaat ma profité kii damay ñëw pare ko ci waaw continuer li nga bëgg a wax rek mën nga ko wax waaw li ma bëgg a wax mooy waaw paaka lu mu ñëw dees na ko daal ala kulli yàlla di gën a soññi mbokki taalibe yi mbokki murid yi ñu xam ne ab murid du wàcc te liñ yor moomuñu ko dénkaan la Sëñ Tuubaa te bitig Sëñ Tuubaa bitig la lu fay jëndul doog fa am te murid du barkeelu déedéet et puis ma soññee ci nag ñu bàyyi di wax innamal a'maalu binniyaati na waaye nag loolu dafa am lu ko waral maam tey par exemple Sëñ Ablaye bu laajee junni man ma yor dërëm man nag sama bopp xam ne dërëm laa yor ma def ko ci man danaa am yoonu junni ba waaye nag bu fekkee dañoo laaj junni ma yor ñaar junni ba pare jël dërëm teg loolu tax ñu wax loolu kay moom loolu barkeelu gi nga wax léegi loolu barkeelu loolu mooy barkeelu maam joxe bi gis nga wàllu joxe yi du ci yenn amam yu bari yi xëy na boobu doo mën a jox waaye du ci yenn bari am na koo xam ne ci màggal gi 2 millions la teg ci taabal ji man gi ñaan ay murit a ngi fi yoo xam ne ëpp leen xewlu waaye danañ fi màggalaat fi 10 ans wala ñu màggalaat fii 5 ans yoo xam ne duñ jot waa ji loolu kay amoo ci sikki sàkk kitaabu naa ko ci alxuraan ñu ma yaakaar boo ci defoon fukk déwén téeméer ngay mën te loolu ñun ñëpp barke Seydina Muhammad maanaam loolu moom man di gëm naa ko loolu moom man dama ko dund ndeysaan waaw wér na maanaam Ndiaye fi nga naan dafa am solo doguma la gis nga màggal maanaam suñu jox ay caaxaan suñu jox li mu am da koo liggéey moo tax ab bisam lu ci di def perte ko li ñu wax fi léegi ci wàllu pas-pas gis nga ki la dàq joxe bu ngeen xeexoon tey mu duma la wallaahi barke Seexul Xadiim moo la ëpp fit yaa ngi dégg de te bu ngeen songoon tey mu duma ndax lan pas-pas la ëpp dama lay dolli ci loolu sax rek moo tax kon gars yi li ñu yor nan ko joxe mooy bayit ma wax fii léegi na saxto bi sukkuri sikaay yi tan dama folli jàmbat jënd ko ak sant li ñu yor suñ ci waa ko moom wallaahi su ñëwee nañ ci miraasu te foofu sax doguma la ñi ngi gën ci Xaadimu Rasuul ne màggal gi kenn mënu koo jox ak xam déedéet amul ci àdduna bu fekkee non daa màggal gii laa kenn mënu koo jox ak xam xam nga lu tax déedéet bu fekkee danaan bis bi ni ko wolof deexee bis borom lay tolloo suñ duwaa nag kenn mënu koo xiyaas ndax kii maanaam suñu borom wallaahi mënoo koo xool ci ay fegg taxshish la moom waaw mënoo koo xool ci ay fegg dañoo ma taxshish la moom kon nag kenn mënu koo xiyaas te bu fekkee li ñuy wax dëgg la danoo Sëñ Tuubaa jox moom lañ jox suñu bopp
nañ ci góorgóorlu te liggéey Sëñ Tuubaa du jeex ndax dëkk bi liggéey ni ko Cheikh Abdoulaye waxe liggéey bu am solo la ñu am liggéey am solo waaye liggéey boobu dafa am loo xam ne moo koy jëmmal fii ak démb kër Sëñ Tuubaa gi ñu jënde woon $151,000 fekk ñu jëndoon keneen ñu ne dafa sori mbokki taalibe yi jaayante jëndaat geneen fii tout près fii ak defarul ko ba defar fa juma defar fa école boo xam ne dana am ñu fay jàngalee xam-xam liggéey bi dema ko te loolu xaalis bare koy def ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne këram yëpp dafa wekk juma te avant juma école wallaahi ndax boo xamul loo mënoo jiite mënoo def dara kon nag li dëgg pas-pas bi fii xale yi fii juddoo ak ñi fiy tuub mooy fexe ñii ko fiy def di naar yi gënuñu ñu himma la rek tey ñun himma suñ sëriñ moo ko gën a kawe ñëpp barke borom Tuubaa moo ko gën a kawe ñëpp kon bu màggal gi jàllee nan xam ne maanaam murid du wàcc nanu góorgóorlu ñu defar kër gi defar fi juma defar fi école ñi fi juddoo man di fi jàng ñi fi tuub dugg ci islam di fi jàng wallaahi ndax nit ki li muy njëkk a war a def Sëñ Tuubaa wax boo demee ci kii mooy na xam far tey jëmmam te jàng nag du paas Sëñ Tuubaa mi ngi commencé ci berso ba ci bàmmeel te loolu addiyaa koy def li ñu yor moomu ñu ko nan ko génne bu màggal gi bu def ko ci màggal gi jag ñu génn jàll ci leneen. Wallaahi macha allah.